Assalamualaikum gars yi maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay encore une fois maay waxaat rek naan leen réew mi li fi nekk vraiment ñi nga xam ne ay mbër lañ naqari nañ trop ba fi naqari yam ndax waruñoo jël ay pungal jël ay nit yoo xamante ne seen état baax na ñu fay leen ay 15000 francs ñu génn naan dañuy toroxal population bi képp kuy leader sa xol da cee naqari quoi. ba coow li amee ba léegi gisoo leen benn mbër génn ci benn manifestation wane ci boppam ndax lan ñu ngi bañ ëllëg ak ci biir ñu ne mbër yi ñoo dóoroon fii wala ñoo yàqoon lii wala ñoo defoon lii mais li am nag kon tey jii nii képp kuy mbër jaaru na nga génn wax ci ñu xam ni kan mbër yi ba coow li amee ba léegi kenn participé gu ci comprendre nga mais duñ fay ay punkal ñu jàpp population bi di leen dóor ngeen ciy teg seen bët kenn génnewul def démentir kenn génnewul wax kenn génnewul yëkkati sa làmmiñ wax mel ni Gris Bordeaux laaj dégg ci mbër yu mag yi mu wax kon où est le problème quoi yéen mbër yu mag yi yéen lan la xanaa yéen da ngeen a fàttali leen faloon fii képp ku fi tedd ci làmba la teral yéen mbër yu mag yi